Matin, RFM Matin. émission Billet au Sénégal. RFM matin 7h40 sunu gan Joseph Diab salaamaaleykum. maaleykum salaam Georges Déthié maa ngi lay nuyu di nuyu tous les spectateurs et les auditeurs de RFM matin yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew mais plus particulièrement di nuyu l'ensemble des boulangers du Sénégal. Fédération nationale des boulangers du Sénégal nga bokk ci yor kaddu gi mu fas yéene ànd ak Mohamed Aliou Mba ci waxtaan wi fukki fan ak ñeenti weeru janvier gi ñu weesu daje ngeen ak kilifa yi réew mi seen i ministère de tutelle eggee ko seen i jàmbat jëm ci crise bu nga xamante ne jàpp ngeen ne moo am ci secteur boulangerie ndax boulangerie yaa ngi tëj loole nag ngeen jàpp ne mu ngi jógee depuis bi ñu wàññee prix wu mbuuru mi ak itam yeneen jafe-jafe yi ngeen xamante ne yéen a ngi koy dund seen xel daloon bi ngeen jógee ci ministère bi am sax yeneen ñi ñu doon xaar est-ce que boobu ba léegi changement am na. non Georges changement amul loolu moo waral ma kontaan ci invitation bi ngeen ma defal parce qu'il faut le dire fii ma toogoon naa fi ça fait 1 an doon demander l'augmentation du prix du pain qui était de 175 francs boobu régime bi fi beneen régime moo fi nekkoon Macky Sall moo fi nekkoon donc ñu doon demander à ce que mburu mi ñu yokk njëg bi aujourd'hui sur ce plateau fi may commencer mooy demander la vérité des prix donc ça je pense que c'est fondamental parce que les boulangers mënuñu continuer à chaque fois mburu mi ñu koy wàññee nu mu leen neexee di ko yokk nu mu leen neexee en 2019 quand on s'est retrouvé avec le ministère les consommateurs et l'ensemble des experts le pain devait coûter 225 francs loolu la structure de prix de pain bi déterminé woon fii à la Médina donc avec le DCI le directeur du commerce intérieur jusqu'à présent boobu ba léegi y a une évolution ci postes yi nga xam ne ñoo composé la structure du prix du pain courant bi yokku na gasoil bi yokku na intrants yi n'en parlons pas carton levure bi doon jar 19 000 ou 20 000 francs il est maintenant à 31 entre 26 000 et 31 000 yooyu yëpp boo ko xoolee mënuñu am satisfaction nguur gu bees gi ñëw na wàññi mburu bi nu mu ko wàññee fanweer ak juróom yaa ngi doon wax yokk ñoom ñu wàññi indi ko fanweer promettre qu'ils allaient nous accompagner accompagnement boobu depuis 6 mois 7 mois ça tarde. accompagnement bi lan la waroon doon. mais accompagnement bi mooy assainir secteur mais aussi supprimer certaines taxes concernant les intrants muy levure bi produit bi mais courant bi nga xam dafa cher on s'en sort plus avec le courant ba ne la même papier emballage bi nga xam dañ koy laxase mburu bi dafa yokku mais aujourd'hui li ñu waroon def mooy. ñoom nee nañ wàññi nañ 4000 bi ñu waxee wax wàññi ñun on demandé 7000 francs ci saaku farine bi 7000 francs tey 4000 francs la ñu wàññi defal 4000 divisé par 25 ñaata la lay jox ça va te donner 160 baguettes le sac ne donne pas 160 baguettes on avait demandé 7000 francs pour que sac bi nombre de pain yi muy génne bu ci ne bu ñu wàññee juróomi dërëm ñu mën ci génn ça fait 7000 et quelques on n'a pas obtenu ça ñu am 4000 3000 yi ba léegi ñu ngi ko gàddu ñu ne qu'ils vont nous accompagner mais accompagnement bi depuis 7 mois ça tarde loolu moo waral boulangerie yi di tëj on a rencontré le ministre quand il a su que le conseil d'administration de FNBS a donné carte blanche au président pour que ñu def une conférence de presse ci la ñu recevoir 4 heures d'horloge avec ses collaborateurs yi nga xam ne ils savent réellement ce qui se passe on l'a expliqué tout il a pris des engagements mais ça tarde moo tax les boulangeries continuent à fermer. léegi ci wàllu woowu léegi gis nañ ni yow bi ma la dégluwee nee nga la vérité des prix la ñu appliqué wul c'est-à-dire que baguette bi waroon na dem ba 200 peut-être 25 ñu koy jaay 150 su ma juumul mais est-ce que yéen vous n'êtes pas en train de vous réajuster à chaque fois parce que quand même boo xoolee. C'est vrai da ngeen bloqué prix bi état bi fu mu ko fixé mais en même temps dañuy gis ni que da ngeen di réduire progressivement le poids nos compatriotes dañuy wax kilo mburu miche bi mais tout le monde sait que c'est même pas voilà c'est pas grand chose boo xoolee poids bi. non xam nga état bi mu ñëwee bi muy wàññi mburu bi di ko jaayee 150 francs dafa wàññi poids bi. 190 grammes vendu à 150 francs. avant boobu sax mais de manière régulière da ngeen doon wàññi. non ñun amuñu droit wàññi poids amuñu droit fixer prix mburu c'est à l'État de faire ça
ci li ñu naan dafa am benn structure boo xam ne mooy daje déterminer le poids et le prix tu vois. que la plupart ne respectent pas boulangerie yu bëri. c'est-à-dire ne respecte mooy pas poids mburu mi boo xoolee daanaka xott la ci mais ci loolu am pain yu bëri. na mais loolu am na les structures de l'État ils descendent tout le temps au niveau des boulangeries pour contrôler si le poids est respecté ou si c'est pas respecté. Le problème ne se trouve pas là xam nga ñiy gàmmu ak ñiy raas dem du benn. oui y a quand même boulangerie yoo xamante ni moom ça va. problème bi newul foofu problème bi xam fu mu ne ce que j'ai dit mooy la vérité des prix. Les boulangeries sont en train de fermer il faut que l'État fasse quelque chose le plus rapidement possible moom moo ko waxante woon ak boulanger yi il faut que li mu waxante woon ak boulanger yi accompagnement boobu mu nekk quelque chose de réel quelque chose boo xam ne dañ koy def parce que mënuñu continuer di seetaan boulangerie yi di tëj 100 000 emplois chaque semaine nous donnons environ 2900 tonnes de farine moom la ñuy jënd ce qui représente 3 milliards 900 moom la ñuy jënd si meunier yi de farine boo ko xoolee muy 78 millions de baguettes par semaine c'est ce que nous donnons aux Sénégalais. kon la boulangerie sénégalaise elle est importante bu ñu ko téye di ko ping-pongé n'importe comment l'ancien régime bi ñuy génn on avait posé sur la table qu'on revoie la structure du prix du pain le ministre Fofana nous avait promis après les élections dañuy jël benn cabinet instruire ko pour mu travailler pour déterminer réellement ce que ça doit coûter. am na ñu ne peut-être meunier yi ñooy gën a jël marge que boulangerie est-ce que loolu tamit du problème est-ce que vous avez examiné question boobu côté boobu tamit parce que prix kii bi nu mu tudd farine bi luñ ko séddee rek finalement loolu mun na jouer aussi sur seen marge. non meunier yi. ñoom loolu le meunier yi la ak état. meunier yi. ñoom li ñuy indi ci farine état bi mu ngi leen di subventionner supprimer taxes douanières yi supprimer TVA yi supprimer lépp donc ñoom actuellement ils nous vendent le sac à 15 000 et quelques ñun on avait demandé ci sac bi ñu wàññi ci 7 000 dafa am loo xam ne c'est entre état et meunier mais ñun non notre problème c'est entre boulanger et l'état ñun loolu la ñuy demander meunier yi seen yoon newul ci ñu lii ñuy demander parce que ñoom boo leen laajee ñu ne leen gisaguñu subvention déggaguñu subvention on les a contactés mais ba léegi subvention bi kenn waxu ci voilà boo xoolee daaw ils ont importé ici 890 000 tonnes de blé lépp boulanger yi ñoo koy jënd yaay ko muy ay milliards yu bare jox ko togg ko jox ko askan wi kon je pense que ne secteur bi waruñu ko toog di seetaan et puis j'irai plus loin parce que dañ doon wax à chaque fois s'il y a élection ci le boulanger yi di génn mu mel ni dañuy chantage 2025 bi amul élection il y a pas d'élection kon bu ñu kenn wax chantage et qu'on arrête de nous mettre en mal avec les populations ay sénégalais lañu balaa ñuy nekk patron de boulanger wala ay sénégalais lañu am ay soxna fii am ay doom am ay papa am ay yaay kon bu ñu investir c'est pour participer au développement de ce pays noonu la ko nit ñi war a gisee mais mënuñu créer ay structure ba pare état bi war ñu accompagner wuñu. mais au même moment ngeen ne boulangerie yaa ngi tëj mais au même moment ñu ngi accorder ay dérogations. mais c'est ça qui est anormal foofu de prolifération ouverture boulanger accordé wuñu il y a beaucoup de boulangeries qui sont ouvertes sans autorisation. parce que foofu je reviens sur le décret 2277. qui réorganise le secteur de la boulangerie wax nan la ñuy ubbee boulangerie nan ngay def pour produire distribution et tout et seul boo xoolee dans la distribution nous perdons 100 milliards captés par d'autres 100 milliards captés par des intermédiaires. Oui, les intermédiaires ce que vous voyez avec les pousse-pousse les Jakarta qui distribuent et ça le décret l'interdit décret bi tere na noonu il y a des arrêtés aussi yoo xam ne ministre bi moo ko bind signé ko ci distanciation interdiction de la vente de pain dans les boutiques l'hygiène les Sénégalais se plaignent da ngay ñëw ci boutique fekk mburu bi mbooti kafaar yeeg jinax yi di ci jaabaa jobbe mais loolu décret dañ ko war a appliquer ku ko war a appliquer l'État c'est signé par un président de la République ministère du commerce def na tout son possible mais mënu ko il faut la gendarmerie comme on dit dans le dernier paragraphe du décret tous les ministères sectoriels concernés chacun en ce qui le concerne doit faire pour ñu appliquer le décret. loolu mooy dañoo impliqué wul. mais impliqué wuñu mais le ministre quand on l'a vu il a dit qu'il va saisir ses collègues ministres pour leur demander à ce que ñu bokk ci ak service d'hygiène pour que njaayum mburu mi ci boutique bi arrêté. Nous sommes prêts à chercher des kiosques parce que c'est ce que dit le décret.
il faut une distanciation de 300 mètres entre boulangerie et boulangerie, entre kiosque et kiosque, entre kiosque et boulangerie. Nous sommes prêts à le respecter avec l'aide des collectivités territoriales. L'agent envoyé de la mairie qui connaît la surface de la mairie peut déterminer avec le nombre de boulangeries qu'il y a au niveau de la commune, le nombre de kiosques qu'on peut mettre à la disposition des Sénégalais. Et c'est des créations d'emplois. On peut créer plus de 70 000 emplois. amoon na benn mam boo xamante ni da doon gis kiosque yi mais apparemment da ngay jékki-jékki gis aussi ñu reprendre les mêmes habitudes des lois de pain yi dans les boutiques apparemment peut-être c'est la marge mais état bi lan la fi jël bu loolu bu amee état bi lan la fi jël xam nga la marge là état bi mën na ko organiser ne mburu marge bi commission bi c'est 15 francs. Mais tey ñi nga xam ne moom laa doon wax dañuy xoj boulangerie mais ça dépend mu nga gis boulangerie bu leen ko joxe à 100 francs nga am ci 50 francs wala 40 francs nga am si par pain baguette nga am 40 francs qu'est-ce que va gagner le boulanger. Donc finalement c'est nu mu tudd ñi nekk ci circuit bi ñoom tamit ñoom ñooy capter l'essentiel. Les 100 milliards dont je parle te ñooñu décret bi dafa am lu mu wax nee nañ terewuñu distribution mais il faut nga am agrément c'est simple il faut nga am agrément ou bien nous on crée notre propre système de distribution avec nos kiosques comme j'ai dit distanciation bi 300 mètres la mais tu installes 3 à 4 kiosques ou 5 kiosques aux alentours de ta boulangerie en respectant les 300 mètres nga ubbi foofu ay kiosques. On est à moins de mois du Ramadan su ma juumul. Exactement. Est-ce que mun ngeen assurer les populations que pain dina am normalement. Wala. Non fi may waxee mënuñu assurer dara il faut que état bi ñu ngi koy taalal loxo mu capter ko ñu toog ñu waxtaana le ministre a pris des engagements booboog léegi ñaata fan la. Ça fait presque 15 jours. 15 jours pour une entreprise buy dox c'est beaucoup. C'est beaucoup. Il faut qu'ils aillent vite parce qu'on a perdu trop de temps. On a boulangerie yi ñu ngi tëj gars yi ñu ngi ñaxtu boulanger yi ñu ngi wax mais il faut que état bi def lu gaaw moo jëloon engagement wàññi mburu mi pour satisfaire les Sénégalais. Il faut aussi engagement boobu mu jëloon vis-à-vis des boulangers mu respecter ko nous on demande que ça toog ak ñun waxtaan pour assainir d'abord nee nañ ñu assainir secteur bi loolu le ministre bi wax nañ ci def nañ ci jublu rapidement ça ne doit pas attendre loolu mooy dëgg parce que looy gën di xaar la situation devient de plus en plus compliquée. sànq ne nga yéen mën ngeen defal seen bopp seen système de distribution installé ay kiosques lu ni mel est-ce que jotul ngeen defal ko seen bopp mettre l'État devant ses responsabilités kon. mais Georges xam nga teg nañ fi ay kiosques. mais Georges xam nga bi ñu waxee bi décret bi ne kiosque bi ñu neen léegi kenn dootul jaay mburu si boutique yi boo gisee boutique de quartier yi ñëpp dañu teg ay kiosques. boo ko xoolee à côté. et c'est pas ce qui a été dit dañu ne kiosques yi dañ koy réglementer. est-ce que tu vois donc c'est réglementé il faut que ñu respecter loolu muy 300 mètres boutique. moo amatul jaay droit jaay mburu c'est ce que dit le décret ou bien une boutique aménagée strictement pour vendre du pain wala li mburu bokkal ndey ak baay muy ay pâtisserie yu ay croissants ainsi de suite mais mu ngay jaay diwlin wala di jaay pétrole wala di jaay saaboog yooyu bëgg a jaay mburu loolu décret bi dàq na ko et je pense que loolu la Sénégalais yi bëgg jubal voilà et puis ça rentre dans loolu jubbanti parce que bu fekkee ne da ngay ñëw di jaay mburu tey nga ñëw fekk mburu mi naka sudul noonu nekk ci wala nga gis client bi ñëw téye mburu bi ak loxoom non bii baaxul dafa nooy dafa nii voilà affaire yooyu keneen ñëw laal mais en fin de compte lan la fay bàyyi ci mburu bi bul ko xam ministre bi il le reconnaît nee na mburu kenn du ko fóot kenn du ko raxas donc njaayu mburu mi ci boutique bi le ministre a dit que dafa war a arrêter comme qu'il y a un décret nous demandons que ñu assainir secteur bi nous voulons participer jàppale ñi fi nekk pour que yëf yi dox. Assainir peut-être aussi yokk prix pain bi 225 loolu nga wax déjà gis nga prix yi nu ñu yokkoo est-ce que yéen tamit bu ngeen xeexee peut-être. mais raison de plus ça va être plus compliqué non ñun xeexuñu raison de plus mon cher dama ne lépp yokku na Sénégal kenn du wax yokku mais mburu mi yokkuwul.
yooyu non xam nga prix mburu mi yooyu yokkul mais prix yooyu mënoo ko laal comme ça. li composé mburu bi yëpp dafa yokku je vous l'ai dit loo xam ne en 2019 ça devait coûter 225 ñu wàcce ko tey di ko jaayee 150 Georges ba pare poste yi composé structure de prix bi yëpp monté comme je dis l'eau l'électricité les intrants papier emballage xorom levure yooyu yëpp dafa yokku quand même nous on amul lu ñuy inventé nañu ñëw ñu toog ne état bi ñëw toog par l'intermédiaire de son ministère les consommateurs vous les journalistes ngeen ñëw toog ñu reprendre la structure du prix du pain pour déterminer exactement mburu lu mu war a jar c'est simple bu nee lii la war a jar sénégalais yëpp tënku ci ñu ne ah ñii ñoo ko def kenn weetul defal ko boppam loolu mooy dëgg la vérité des prix. ci wàllu diversification bi tamit am na moment boo xamante ni ñi bëri jàppoon nañ ñi peut-être puisque le blé dañ koy importer et yombul au niveau international. Non loolu politique état bi la. yaa nga bëgg peut-être vous voulez parler des céréales locales. loolu c'est la politique de l'État. Nous avec notre président Amadou Gueye nous sommes en train de vulgariser ça nous faisons une boulangerie dans nos produits. Mais foofu aussi y a pourquoi Sénégalais yu bëri ils préfèrent le pain farine classique. Mais attends foofu aussi y a des choses qu'on peut pas comprendre parce que farine locale bi nga xam fii lañ koy jënde état bi daf ko taxé de 18% de TVA. Vous imaginez, vous achetez chez les qui sont là, qui font la farine locale, par exemple 1000 ou le maïs, c'est 18% de TVA, distorsion bob. On l'a dit au ministre, mais de petit, vous voulez qu'il va saisir le ministère, vous voulez farine bi défaré fi bi nga wax ni mo gëna cher farine de blé bi ça coûte 500 ou 600 bële 600 bële bi jógee bitim réew bu ñu ko defaree Grand Moulin ak yooyu ils le vendent boo xoolee 300 et quelques francs mais beneen bi 600 lay jar bi nga xam ne fii lañ ko defar donc gis nga paradoxe boobu c'est à l'État de revoir tout ça c'est à l'État de vulgariser les produits locaux maanaam ni ñu koy waxee bay dundee ce qu'on produit ici ñu mën ko dundee mais ñu war ko Sénégalais yi bu baax ñun suñu côté je vous l'ai dit notre fédération est en train de faire beaucoup de gisuñu ko ci télé bi de keroog dem naa TFM génne naa indi naa ay mburu indi naa mburu nebedaay indi naa mburu à base de fognon mburu à base de tiere non c'est pas une publicité non je veux dire est-ce que yéen a ngi def publicité bi à la télé à la radio pour nit ñi gis ko fu am foire dañuy ñëw participer vous voyez on organisé woon nañ ko fi ñun à la foire def nañ ko aussi quand il y avait le mois du consommé local ñëw nañ fa foire bi par exemple on donnait chaque jour 10 000 pains à base de céréales locales et il y avait 9 produits différents vous voyez même chose ci consommé local bi mois du consommé local ñu ngi doon joxe mburu mais les gens venaient mais c'est à l'État aussi dox def politique bi war pour que nit ñi jël ko def ko seen moomeelu bopp il y a beaucoup de boulangeries qui le font et c'est nourrissant c'est bien pour la santé pain à base de nebedaay de fognon et tout c'est bon pour les diabétiques cere dañ ko ciy def donc am na yeneen dugub mil maïs sorgho ak ñebbe yooyu yëpp dañ koy def mais ñun dañuy seetaan loolu mooy dëgg et c'est ce qui est anormal secteur buy def 600 milliards de chiffre d'affaires 100 000 emplois waruñu ko seet muy def nii. mbaa yenn saa yi doo leen boole politique beeg mburu mi. non du tout. quand je le dis c'est parce que yow yaay njiital association adjoint maire au Sénégal. Ouais, mais ça n'a rien à voir man maa jiite association bi temps yi on était à Kaolack en réunion décentralisée donc et que bientôt on va s'installer sur notre siège que nous avons sur le boulevard de Centenaire donc peut-être que la presse sera informée effectivement les adjoints au maire aussi comme j'ai dit bu fekkee ne que projet bi état bi bëgg na vulgariser kiosque yi mais les adjoints au maire mën nañ ko jël au niveau de leur collectivité mu nekk une réalité donc loolu mooy li nga xam ne moo mën a nekk parce que ñun ñëpp benn lañ nous sommes des Sénégalais et nous sommes appelés pour travailler pour ce pays comme on l'a toujours fait donc j'en profite di nuyu tous les adjoints au maire di leen wax ne siège bi c'est sur Centenaire et bientôt ñu procéder à l'ouverture jërëjëf Joseph Diab bokk ci fédération nationale des boulangers du Sénégal yor seeni kaddu jërëjëf Mohamed Aliou Ba mi ma àndaloon ci waxtaan wi gërëm itam Aliou Ba mi féete woon ci machine bi Abdoulaye Diop moo ko wutu jamono ji ziar ak nuyoo suñu